asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi, tey dama bëggoon fàttalante ak yéen ci benn xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abdullahi ibnu Umar, yal na ko yàlla gërëm. xadis bi Tabaraani moo ko solo. yonent bi alayhi salaatu wassalaam benn bis Abdullahi ibnu Umar daf koo laaj ni ko, yow yonentab yàlla bi, ana kan ci doomu aadama yi, ana kan ci nit ñi moo gënal yàlla ci ñun, maanaam kan ci nit ñi la yàlla gën a bëgg ci ñun. mu laajaat ko ñaareelu laaj ni ko, ana ban jëf ci li ñuy jëf ñun la yàlla gën a bëgg ci sunuy jëf. ñaari laaj yu am solo yu am doole lool yoo xam ne njortu naa ne ñun ñépp bëgg nañ koo xam. yal nañ ci bokk, maanaam kan ci ñun moom la yàlla gën a bëgg, ak suñ jëf yi ban la ci yàlla gën a bëgg. yal nañ bokk ci ñu yàlla gën a bëgg, te jëf ya yàlla gën a bëgg yàlla nañu ko yàlla yombalal. yonent bi alayhi salaatu wasalaam tontu leen ci xadis mi ngi nii. xadis bi yonent bi ni leen, ahabbu nnaasi ila allahi anfa'uhum linnaas wa ahabbu al-a'maali ila allahi sururun tudxiluhu ala muslim aw takshifu anhu kurbatan aw taqdi anhu daynan aw tatrudu anhu juu'an. xadis bi nag jeexagul, waaye naa yamandi foofu ma firi loolu. mu ni leen, nit ki yàlla gën a bëgg ci nit ñi ñépp mooy ki ëppal njariñ doomu aadama yi, mooy ki ëppal njariñ doomu aadama yi. njariñ nag deesu ko tënk ci alal kese, waaye dinañu ko tënk ci lu bare mën nañu ko tënk ci alal, ci la bokk. mën nañ ko tënk doomu aadama bi xam-xam bi mu am di ci jariñ doomu aadama yi, donte alal ci la bokk, ndax mën nga am sa alal di ci jariñ doomu aadama yi, di leen ci dimbale, di leen ci taxaw. ki ko gën a mën a defal doomu aadama yi moom la yàlla gën a bëgg ci ñun. waaye ki am alal, ki am xam-xam di ko jariñ doomu aadama yi, doomu aadama yi di ci jariñu, ki ko ëppal nit ñi kooka moo gënal yàlla ba tey. bu dul loolu it amoo alal, amoo xam-xam, sam xel mu set mu sell la nga di ci dénk doomu aadama yi dénkaan yu baax, moo xam ci wàllu santé la, moo xam ci seen wàllu développement, maanaam yaa ngi jariñ doomu aadama yi ci la yàlla may, muy alal mbaa xam-xam mbaa sa xel mu sell la. kon ki ëppal njariñ doomu aadama yi mooy ki gënal yàlla ci ñun. kon bokkum jullit, lépp lu la sa borom may, moo xam alal la wala xam-xam wala xel mu sell la wala sax sa kattanu bopp, fexeel ba di ci jëriñ doomu aadama yi. su boobaa mën ngaa dem ba bokk ci ñi yàlla gën a bëgg ci doomu aadama yi. yàlla nañ ci bokk. kon loolu mooy bu njëkk bi, anfa'uhum linnaas. mu ne ko jëf yi gënal yàlla subhanahu wa taala ci jëf yi mooy mbégte boo xam ne danga koy dugal ci sa xolum mbokkum jullit. xalaatal sa mbokkum jullit toog triste, jaaxle lool, nga ñëw di waxtaan ak moom ba mu bég ba fàtte problème am. yonent bi nee na jëf jooju bokk na ci jëf yi gënal yàlla subhanahu wa taala. kon yow mi tiital sa mbokkum jullit ngir mu tiit, ngir mu jàq, ngir mu am jafe-jafe, xamal ne jëf ju bon ngay jëf mbokkum jullit. kon fexeel ba fa sa mbokkum jullit toog nga di ko bégal. mbégte mi nag même su fekkoon ne alal la, nga may ko mu kontaan, maanaam am na jafe-jafe, nga may ko alal mu bég, ci la bokk. wala toog na jaaxle lool ci këram ak jafe-jafeem, nga fexe ba jafe-jafe ba génn ci moom. loolu it mi ngi bokk ci jëf yi gënal yàlla subhanahu wa taala. maanaam mbégte mooy dugal sa xolu mbokkum jullit, yaa xool mbégte ma noo koy jaarale ba mu bég, waaye ci dëgg. ñetteel ba mu ne ko jëf ji gënal yàlla bokk na ci mooy nga fexe ba sa mbokkum jullit bu amee jafe-jafe, maanaam njàqare, nga fexe ba njàqare ba deñ ci moom ba jeex tàkk. maanaam jaaxle na jógee këram ñëw sa kër, nga dindil ko njàqare ja ba mu jeex tàkk. bokk na ci jëf yi gënal yàlla subhanahu wa taala. mu ne ko bokk na ci jëf yi gënal yàlla ba tey sa mbokkum jullit am jafe-jafe bor,
mënta fay bor bi nga dimbale ko ba mu fay bor bi kooku day bokk na ci jëf yi gënal yàlla subhanahu wa taala. wala nga fekk sa mbokkum jullit bu xiif nga jox ko mu lekk ba suur kooku bokk na ci jëf yi gënal yàlla subhanahu wa taala. mbokkum jullit gis nga jëf yi ni mu baree de lu tax maanaam kenn ku ci nekk loo mën rek ci jëf yi nga jëfal ko sa mbokkum jullit bokk na ci jëf yi gënal yàlla subhanahu wa taala. te jaamub yàlla bu nekk war naa xëy di dox ci lu bégloo yàlla, war naa dox ci lu yàlla bëgg, te lii nag dara jiituwu ko ci. moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu continué xadis bi daf ni man day ma dox ànd ak sama mbokkum jullit di ko jàppale ci ay problème am, ci ay aajoom, di dox di ànd ak moom ba aajoom ji fajo, maanaam ba jafe-jafe bi dañ ci moom. nee na man yonente bi loolu moo ma gënal ma toog ci sama jàkka ji di jaamu yàlla diirub weer. subhanallah. nee na ma dox ànd ak sama mbokkum jullit ba aajoom fajo, loola yiw wa ca nekk moo ma gënal ma toog ci sama jàkka ji di jaamu yàlla ba mat weer. allahu akbar. kon de dox ànd ak sa mbokkum jullit ba aajoom faju ndekete yiw bu rëy rëy mbokkum jullit. xalaatal nga toog sa kër mbokkum jullit waaxoo këram ñëw ba ci yow ni la am naa jafe-jafe kat, nga ne ko lu mu doon mun la nangam ak sàngam, nga jóg sol sa dàll ànd ak moom ba jafe-jafe ba saafaraw. yonent bi ne la loolu moo ko gënal mu toog ci jàkkaam ji di jaamu yàlla weer. wala même bu dul loolu sax sa mbokkum jullit woo la man de am naa jafe-jafe sàngam, yow it nga jël sa téléphone di woote di wax ba jafe-jafe ba saafaraw, moo nga dox ànd ak moom yow. mbaakat mi ngi tëdd am jafe-jafe nga dem doxale ko jafe-jafe ba mu saafaraw, yow ak loolu yéen a yow. yonent bi ne la looloo ko gënal mu toog ci jàkkam di jaamu yàlla weer. ay mbokkum jullit ñu bàyyi xel loolu. ñi am jafe-jafe bari nañ de, kuñ ci waxate jafe-jafe jàpp ca ndax bokk na ci jëf yi gënal yàlla. te li gënal yonent bi mu toog ci jàkkam ji di jaamu yàlla weer, lu ko gënal yonent bi vraiment loolu jëf ju rëy la sëñ bi. wallahi jëf ju rëy la. yonent bi continue xadis bi mu ni képp koo xam ne wan na meram, maanaam nit tooñ na ko mu war a mer waaye nag merut, mu daal di wan na mer mi, mu jàllale, mu jéllale, mu bàyyi mer mi. maanaam tooñ naa la ba ñëpp xam ko, ma wan na mer mi, ma bañ a wane sama mer. nee na kooku yàlla dana ko suturaal mboolem ay ñaawteefam adduna ak alaxira. mboolem ay ñaawteefam yàlla dana ko suturaal adduna ak alaxira. te ku yàlla suturaal adduna ak alaxira dana la yóbbu àjjana la shakk. kon nag sëñ bi dëkk bi dañu mën a tooñ, ku nekk boo xëyee ba ngoon ñi ngi lay tooñ, waaye nag del wan na sa mer tey jéggale tey jëllale moo gën nag. donte fayu mën naa nekk waaye nag jéggale moo gën, ndax yàlla nee na faman afa wa aslaha fa ajruhu ala allah. ku baale te rafetal nee na ak payam man ca yàlla subhanahu wa taala. kon lu rëy ngoog. yonent bi continue xadis bi mu ni képp koo xam ne tooñ nañ la nga mën a fayu ba ñëpp xam ni mën ngaa fayu, waaye nag nga baale. dégg nga de, tooñ nañ la ba ñëpp xam ne tooñ nañ la, te ñëpp xam nañu mën ngaa fayu, te néewoo ci doole mën ngaa fayu, waaye nag nga baale te yàlla tax. nee na ëllëg yowmal qiyaama sun borom tabaraka wa taala dana feesal sa xol dell ci yaakaar àjjana. maanaam sa xol day fees dell ci yaakaar àjjana, te foofa yàlla du tas yaakaaru kenn. allahu akbar. kon bu sa xol feesee dell ci yaakaar àjjana da ngay dem aljanna insha allahu taala. yonent bi continué waat ci aajo yi mbokkum jullit mu ni képp ko dox ànd ak sa mbokkum jullit ba ay aajoom fajo. dégg nga de, képp ko dox ànd ak mbokkum jullit ba ay aajoom fajo. nee na keroog yowmal qiyaama buñ taxawee ca kanamu yàlla ñëpp seeni tànk di raf-rafi di tiit. nee na keroog yàlla dana saxal say tànk, yow doo tiit, doo jàq, doo lox, doo raf, da ngay taxaw sam xel dal ci lépp. ay waay yàlla nañu yàlla defal lii. nee na képp ko dox ànd ak sa mbokkum jullit ba ay aajoom faju. nee na yowmal qiyaama bu ñëpp taxawee seen tànk di tiit, di lox, di raf, di rag-ragi mel na ku mandi. nee na yow yàlla du la ci boole, da ngay taxaw jodd, doo tiit, doo jàq, doo yëngu, doo lox, doo rag-ragi jàmm rek da ngay bég bañ na acca kaay dugg àjjana. yal nañ ci yàlla boole waay sëñ bi. loolu la wax de, waaye nag mu tëjee xadis bi mu ni wa inna suu al xuluq yufsidul amal
kama yufsidul xallu al asala wax ju rëy gi nii nee na nag xam nga li ma wax lépp baax na de jëf yu baax yeeg li gënal yàlla nit ki yàlla gën a bëgg ak baax na de waaye nag yonent bi tëjee xadis bi mu ni na ngeen xam ne jëf ju maanaam jikko ju ñaaw day yàq jëfi doomu aadama. allahu akbar ay waay sëñ bi xoolal li ma wax lépp ngay jëriñ doomu aadama yi di dox ànd ak ñoom seeni aajo di leen baal seen boo meree di leen jëriñ di leen bégal lépp nga def ko baax na waaye yonent bi nee na nag jikko ju ñaaw day yàq jëf comme ni nga xamee ne noonu la xorom di yàqee lem maanaam boo jëloon xorom wala kaani dëbb ko ba mu bari nga sotti ko ci kaasu lem nee na nan lem ja di yàqoo noonu la jikko ju ñaaw di yàqee jëf ju baax. yal nañu ci yàlla musal sëñ bi kon lan mooy xadis bi dëggantaan mooy nañu rafetal suñuy jikko mbokki jullit yi nañu rafetal suñuy jikko ku yëg ni sa jikko ñaaw na del ñaan yàlla mu rafetal sa jikko ku yëg ni sa jikko rafet na ñaanal yàlla mu saxal la ci te nga góorgóorlu ci nekk ci te xam ni am nga cadeau bu rëy bu la yàlla may. yal nañu yàlla may jikko ju rafet yal nañu yàlla dimbalil boppam te yombalal ñu jëf ju baax te yombalal ñu jikko ju baax jikko ju rafet. kon lii mooy xadis bi mbokkum jullit di sunu fàttalik tey wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.